Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. beneen bi ci topp mooy wormaalal ñëpp waxambaane na jox worma ñëpp surtout mag ñi borom bi jaaw yi waaw surtout borom bi jaaw yi waxambaane day jox worma ko ko mat bàyyi. damay fàttaliku sunu sëriñ ba ñu daan jàngal tafsir Abbas waxambaane woo xam ne ci biir classe bi dane walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabasna bi anfusina arbaata ashrin wa ashra mu ne wa ashra ji boo gisee yàlla def ci taa dafa bëgg guddi yi dugg ci daa bëgg guddi yi dugg ci waxambaane woo jóge umul qura di ko xam lu waa ne ko déedéet nag déedéet ndeysaan ñu tàmbali tuuti ñu wax mu ne ko man day ba ma gëjee yër ab téere ngir xam li ma jàng yàgg na lool waaye suba ak jàmm fàttaliku naa ban téere laa gise lii muy ibnul arabi ahkaamul quran danaa ko jënd indil la ko wan la ko di ko xool ba yàgg mu ne ko yow mii ne gisoo sa baay nga wax ma xamalaale la ko gisoo sa baay Abbas bu doy war la ndekete kooku ba baayam ba muy faatu ba baayam di faatu boobu gone la ñu laaj Abbas ne ko waaw yow lii nga wax nii foo ko xamee mu ne déedéet du dara firaasa rek la kii man borom bi jaaw laa man du ma sol mbaxana sax Abbas doo sol mbaxana boobu bi dafa sene bi jaaw mu ne ni muy waxee man di coqor ba nii laa xam ne kii dundut ak baayam su dundoon baayam rek dana ma jox worma waaw xoolal wa barram bi walidati wala ma jaal ni jabaaram shaqiyan lan moo ko may muy barram bi walidati koo fekk muy maanaam birul walde ni koy def nekk jabaaru nekk shaqi doo fekk mukk koo xam ne day topp waajuram nekk jabaar wala muy nekk shaqi du mën a nekk joxal worma boo duggoon ci oto sax gis mag mu taxaw wàccal fi nga toog jox ko wàccal toog jox ko ñu bëri ci wax maa ne sax loolu gisatuñ ko dañ naan xew di la xool ngay borom bi jaaw bari ngay wàccee loolu ñaaw na fa ñaaw na bokk na ci li nga xam ne dama koy dénk waxambaane yi mooy nangu laabiire ku leen laabiire rawatina laabiire goo xam ne ko am njëriñ la léeg-léeg suñu ay dara woo la ca daara ji ne la ah damaa dégg genn kàddu goo wax tey jii de wax dëgg yàlla googu kàddu de moom xam naa ne boo ko mënee bañ a jibalaat mooy gën ndax xam naa ne man li may gis ak li ngay gis bokkut mas naa jaar nag fii parce que démb wax naa ko kenn ma ne ko man sama baay dama daan fàttaliku yu bëri yoo xam ne ba léegi maa ngi koy fàttaliku bi ma daan jàng nii nga xam ne damaa amoon welo bu ma demee suba teel laay génne ci kër gi bala maa duggaat ci kër gi gee lay doon benn bis mu daan may téye ne ma gis nga Xaadim am na lu ma la bëgg a wax dangaa war a mel ne jigéen juy dëbb jigéen juy dëbb du wax ne day dàkk kuur gi par fepp di dóor day dóorandoo fan ci digg bi day jekk-jekk lépp mokkandoo ne ma kër sa ébi bu laa la toogloo sax fa masaa'il yi nga soxla ci xam-xam ma nga fa coono yu métti yi nga nekk fu ne nga dugg fa tas ci dalay tas ci waaye bi ma doonee ba doon mag laay soog a xam dëgg-dëgg li mu doon wax lan la léegi mag dalay tiim di gis loo xam ne yow da ko gis moo tax waxambaane wu ci du diglu mag tarxiis dana la yomb mag ma nag rawatina muy magum alquran ak sunna moo ci rawati nga xam ne xel ma day leer nañ kooku lu mu lay wax day ci bàyyi xel beneen mooy na nga xéer ci sàkku xam-xam surtout te bul doy loo whatsapp yi whatsapp yi moom xam naa ne gàllankoor lu bari ndax dootoo xam kan moo wormaal ab sëriñam ak ko wormaalut ma jox leen misaal ci ko wormaal ab sëriñam te àgg ca dayoo ba ci wàllu mbaax muy Muusa ba mu ñëwee ci Xadir nu mu ko wax hal attabi'uka xoola waxin wi ndax amoo cofeel ma topp la ci sabtub ala an tuallimani mimma ullimta rushda mu ne ko ah déet nag innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhdi xubra mu ne ko satajiduni insha allahu sabira te di yonent wala a'si laka amra mu ne ko nag kon fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra wutul ko ay sart loolu mooy sàkku xam-xam ki lay jàngal nga xam ne lii la bëgg lii lay bañ lii la bëgg lii lay bañ nga ndog règlement yooyu léegi xale yi léegi nangatuñ loolu koo ci wax ne ko 8 heures pile na la fi fekk mu ne ah kii damay daa compliqué koo ne woon lépp loo jàng da nga koy tari mu ne kii daa compliqué moo tax foo xam-xam bi jógee xam-xam mënatul am mbaa dana jafe lool beneen bi mooy sàmmal sa cër yi te fegu surtout ci jigéen gis nga bul dégg mukk ñu naan la waaw gis nga
waaw am na nu muy demee sax man ngaa kii fexe ba téye sa bopp déedéet jigéen moom moytu rek waxta baxal baaba ka doon def loolu ab yonent la ba mu ne ko hay talaka la nga wax maadallah innahu rabbi ahsana maswaay innahu laa yuhibbu zalimun ba noppi ne piccit daw ba mu xotti yéree fii te kooku ab yonent la kooku dem na ba yàgg mu ne rabbi mu ne wa illaa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna boo dugg sama diggante jigéen ñi danaa jéng te kon wa akun minal jaahiliin borom ne fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahunna innahu huwa samiul alim waxambaane wu ci moytuwul yenn jigéen ñi